Soumaïmbokéi, kui hei, na hei tiluba, kui gontu, na gontu tiluba, kui yendu, na yendu tiluba, kui wa, na wa luba, kui def, na def luba, kui hei tiluba, gontu tiluba, yendu tiluba, wa luba, def lu ba bu tedde nelew te dina am bes yol ni sunu ndey maryam ta rewum aljana dego len ma de deg gen ma a ñu bamtu wat ko ñu bamtu wat ko kuy hey waxu na len ko sang dego len ma kuy hey na hey ci lu ba kuy hey kuy gontu kuy yendu kuy wa kuy def ku hey ci lu ba gontu ci lu ba yendu ci lu ba wax lu ba def lu ba bu tedde te bes di nga am yol bu rafet ci aljana ni sunu ndey merci.